يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حبنا حبيبي جاي Flash Teranga dafa ñëw fii ci dëkk bu sell bi dëkk bu tedd bi di Touba dëkku Cheikhul Khadim seen teranga bu Touba nekk fii ci Xayra jàkkaarloo ak kër Serigne Modou Bousso Dieng seen teranga day supermarché yu am lépp boo duggee danga fay fekk njëg bu xéewale poissonnerie droguerie électroménager alimentaire vaisselle bazar leen ak jàmm fii ci diwaanu Touba Firdawsi waa kër Serigne Mamadou Lamine Gaye Firdawsi lépp loo leen bëgg am na fii ci diwaanu Touba Firdawsi tur wa rek ëmb na lépp kaamil alquranul karim façon mool boo ca bëgg am na fii xasiday Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul façon mool boo ca bëgg am na fii si Touba bu ne karo xel yépp day dem si Touba xewal karo moo leen indi lépp lu ngeen itteewoo si wàllu liggéey bu xarañ karo yu baax karo yu dëgër ànd ak jamono mën a résister mbooleem température ay karo sol 40/40 30/30 grès poli 40/40 60/60 am na ay grès émail 30/30 40/40 lii lépp doon ay xewal société Touba xewal karo wuy na turam xoolal ma lii si ay karo faïence 20/30 25/40 25/37 Inde 30/60 30/45 ay jumtukaay yu mucc ayib su mel ni ay pâte de verre pour ay décoration ay baguette angle baguette milieu baguette escalier. fuy metti ci yow wax ma fan mooy metti ci yow fu mën a metti ci yow douleur boo mën a am Ice Cold moo koy wàccee même bu fekkee ni da nga di sportif de haut niveau wa NBA bu ñuy basket ba dajante seen biir nga dégg teel nga defe ne damm na non dañuy jël Ice Cold frotter ko fa dalante yéen it seen yaram lu koy metti Ice Cold douleur articulaire douleur musculaire pour que seen yaram di tàlli Ice Cold ngeen di wut boo ko ci diwee ci saasi nga gis sa yaram daal di delluwaat. maktabatu Daaru Minan xasaayid mbokk yi nekk fii si Touba Daaru Minan kër Serigne Bassirou Mbacké jàkkaarloog jumaa ji mbokk yi Serigne Moustapha Dieng di bindikatu alquranul karim ak xasaayid doon ki njëkk a bind kaamil alquran en couleur fii si biir réew mi te it moo njëkkit mool xasaayid en couleur ci biir Sénégal moom Serigne Moustapha Dieng indil na leen kaamil bind bu rafet am na bind bu tas amit bind bu def fanweeri xaaj. bâtiment plus import export vente de tout matériel de construction nekk ci dëkk bu sell bii di Touba jàkkaarloo ak marché Daaru Xudoos waaw kër gi moo jaaxal gaay li ko waral lépp lu jëm ci wàllu construction bâtiment fiñ ciy fëll amul feneen fudul fii bépp réew bu nekk ci àdduna tey defar lu baax xam nañ ko rawatina lu jëm ci wàllu karo waaw moo xam muy karasol wala faïence grès salam poli bépp xeet bu ngeen bëgg. gannaaw bañ ko ràññee ci ay xaral ak jumtukaay yi génn rafetaayu taax ak dëkkuwaay compagnie Serigne Seck Sénégal indil na leen ay xeetu machine ak i matériel yu ànd ak jamono yi ngeen di soxla ci liggéeyu usinage verre kon yéen architectes yi décorateurs yi ak particuliers yi ak yéen menuisier yi liggéey ci aluminium daw si leen gaaw fii ci C3S moo mën ci daggalu verre simple verre feuilleté ak finition bu set te mucc ayib. Rafah TV une chaîne de télévision culturelle et religieuse Rafah TV ñëppay dañ agréer mbokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp di bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla na nu yàlla boole jéggal tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci benn ci ponk yu mag yi nga xam ne ñooy ànd tudd lislaam loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne lislaam su doon am mbaar ñu ne juróomi jën ñoo ko téye bu dee ab tabax juróomi poto ba ca jëkk ginnaaw bu nit amee pas-pas fas li mu war a fas mu tudd ci làmmiñam mu gunge pas-pas ba ne yàlla kenn rekk la mooy ki nga xam ne ku ko jaamu mu amal ko njariñ ku ko jaamu wut musiba dal ko ne Muhammad miitam sallallahu alayhi wa sallam ndawama ak ñi ko jiitu woon ñëpp tey wax li mu doon wax
su noppee nag mu soog a jëm ci jëf pas-pas ak wax yi muy jëf nag mooy saxal julli yi juróom li feek mi ngi dund te di ko man bokk yi nag julli yi juróom fa ko nit di tëlee kam yi dal ay bokkam amatuñ ci moom yaakaar ndax day dem ba àgg ci su munta taxaw temm ak i tànkam bañ a wéeru fenn mu def ko su ko mënut mu wéeru fenn su ko mënut gàpparu su ko mënut mu gàpparu te wéeru su ko mënut mu tëdd wet ba muy jaaxaal kon bokk fa muy wàcce nit daanaka ay bokkam amatuñ ci kooko yaakaar mu saxal julli googu mu gunge pas-pasam ba ak waxam ja waaye bu liggéeyee ba war a am lu mat nisaabit mu génn ca asaka bu weeru koor aj makka ñëwee mu mën ko mu aji makka bu weeru koor ñëwee mu woor ko bu mënee aji asaka moomu nag yàlla mi nga xam ne moo nu ko laaj ren jii bokk na ci at yi nga xam ne yàlla nañ ko muurloo waaye ràññiku na lool ci ne nawet moom nawetu yàlla lay doon rek mel nañ bëgg nawetu yàlla doon rek lay doon mel nañ bëgg nun ren nag mel na ni nawet bi ñëpp dañ koo bàyyee ak yàlla ndax am na lu fi dox loo xam ne taxoon ne kenn tëlut nawet bi waaye gis nañ ko mooy la mu waxoon ni ku ko bàyyeeg sa bopp mu teg la ci yoon woo xam ne rëccu du ca am ndax lépp fàggu na ko ni ko sëriñ bi waxee naan sëriñ bi fàggu na lépp yàlla noppi na ci lépp wa man yatawakkal ala allahi fa huwa xasbu inna allaha baaligu amrihi qad jaala allahu li kulli shay'in qadara bokk yi ren dégg nañ ci ay dëkk ñu ne su xiinee rek ñuy ñaan safaanu taw ndax na leen ndox ma def kuñ koy ñaan yàlla kon yàlla moo wàcc taw ba moo fa wàcc ndox ma yàlla moo ñoral kon nawetu ren bi nawet yëpp nawetu yàlla waaye ren a ci raw yàlla moom mu ñu ko yónnee nag moo ñu laaj tuuti jox la lu bari laaj la tuuti mu tudd azaka nag ginnaaw daa jëm ci joxe am na ñoo xam ne boo leen ko waxee ñu fatt seeni nopp ndax liñ bëgg ku leen koy wax moo téel sa alal ji rek yàlla na yàlla musal ci loolu darajaam nag mooy ñetteelu ponk ci lislaam bu nit ki fasee wax ko ci làmmiñam muy benn ñaareel ba mu fas yéene saxal ak julli yi juróom fekk mi ngi dund azaka moo ca topp ba muy sog a ñëw nag dañ daan seet nu ko nit mën a rek mu defe ko na ba nit ñi tàmm joxe tàmm ko ñu ne leen nag ku am nangam na ca génn nangam tegal ko fa àqi suñu borom ji ci sa alal bu dee ci mbay mi ma njëkk a tudd léegi moo wax ci alxuraan ne wa aatu xaqahu yawma xasaadihi ku ñoral rek na ko daal di génnee waaye ku dem ci borom mi xam-xam it yam dëkkal ca la muy liggéeyee mën na leen a laaj ba xam lii muy liggéeyee ana kañ la ci asaka di war ak nu mu ko ciy génnee kon ponk bu am solo la boo xam ne ku ko bëgg a dindi ci diine ji dañ koy jàppee ku génn ci diine niñ koy àttee ku génn ci diine bàyyi julli ku bañ na du ko joxe it dañ koy daan jël ko ci alalam waaye duñ ko ca neexal foofu la asaka toll ci ak màggaay Seydina Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu nee na bi at mam doonee ab xalifa ca fan yooya rek daa woote ne asaka yi jot na nit ñi tàmbalee niigal mu ne leen lu ñu daan nangul yonent bi du ma nangu ku koy bañ tàmbalee ko ci man ku nanguwut jox asaka naa dal ci kawam takk na ab xare ngir jëli asaka ci aw nit foofu la asaka toll yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi wax suñu borom ji mu wax ne ku ngeen gis muy wax laa ilaha illallah muhammadun rasulullah di julli di génn asaka seen mbokka na ngeen ñoŋal deretam ak alalam nii ngeen ñoŋale seen deret ak seeni alal ndax seen mbokka benn ngeen yéen ak moom xanaa boog lu lislaam ñëw ne nañ ko def ci moom mooy fi mu waxe ne fa in taabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ixwanakum fi din alquran la waaye moom moo ne umirtu an uqatila annaasa xata yashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa yuqimu salata wa yutu zakata
fa ida faalu dalika asamu minni dimaahum wa amwalahum illa bi xaqi lislaam. xanaa lislaam ne kii def na nangam nañ dal ci kawam, waaye kenn sañ def dal ci kawam su fekkee mi ngi joxe asaka di julli waxtu yu juróom. asaka nag li tax suñu borom wàcce ko am na lu ñu si jot a junj loo xam ne ku ko def da nga gis njariñ la, waaye ku ko defutit ak payam a nga tax teg ne, ndax yàlla bu diglee day teg pay ca pegg ba, waaye day teg ab yar ca pegg ba. ku def jël pay ga bàyyi fa yar ba, waaye ku bàyyi yar ba dal ko, yàlla nañu ci yàlla musal. te moom ab yaram day dal. bokk yi am na jàngalekat yoo xam ne bu njëkk bu ñuy wantal gone di teg ci moom ay bant, gone gi du xalaat bant yi koy dal nii rek want yi, waaye yar bu mujj ba lay xalaat. ndax léeg-léeg mu tàllal ko dana xala nga lu yàgg-yàgg te du tax mu sedd. yar boobee nag yarab suñu borom moo ko gën a metti fuuf, moo ko gën a tar, yàlla nañu ci yàlla musal. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam del jël ci alali jullit yi asaka, ndax dana am lu mu dox seen digganteeg loola. bu leen tàggaleeg lee dana leen defar. kon xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. asaka nag kon buñ ko jàngatee day setal nit ki, tàggale ko ak bëgge ak nay, waaye dana def ci jëmmam ja tàmm joxe ba muy doon ab tab. dana xamit teraanga jóge ci moom war a dem ci ñeneen, dana xamit amal ñeneen njariñ, dana ko jàng ci asaka. aw yoon wu gaaw la ci yokk alal, maanaam yokk ko mooy barkeel ko, dolli ko barkeel ko. barke mooy loo xam ne niwut na gàññi, waaye waajaa ngi koy tedd ba muy faaru ñeneen di ca tedd. bokkut ak lu bari, quantité ak qualité du benn. asaka day def ci alal qualité alal lay génne. waaye dana taxit ña ngi koy jox ñu la xam ak ñu la xamul ñëpp, ku dem ba xam la yaa koy jox dana la ëmbaluk cofeel. te dana bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne nit ki bu faatoo léppam day dagg ba mu des yat. lim na koo amaloon njariñ rek mu ñaanal la, ñaanam googee li fekk mi ngi dund dala ko ñaanal saa bu ñu la tuddee xelam dem ci yow mu ñaanal. waaye it day dindi ay gàkk-gàkk. saa bu nit ki joxe asaka ren, asaka joojee mu joxe te yàlla rek tax, mën naa am yu mu defoon ci alal ji te yëgu ko te bëggu ko woon, asaka mën na ko sesa ca loolu, ndax tutahhiruhum wa tuzakki. Seydina Abubakar Siddiq wax naa ko léegi bi mu doonee xalifatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, dane luñ daan nangu ci jamono yonent bi du nangu mukk ku koy bañ tàmbalee ko ci moom. nanguwut kuy naan damay julli ba noppi du ma joxe asaka, loolu du ko dégg cim nopp ba di ko nangu cim xel. Abdullah ibn Abbas nee na ñetti aayaa ngi nii yoo xam ne dafa lëkkale julli ak joxe asaka. dafa lëkkaloo, waaye tudd na ca aqimu salaata wa atu zakata, ëpp na aw yoon ci alquran. moom kuy julli nay joxe asaka, moom sax dafa àtte ne kuy julli te du joxe asaka julli ga yàlla du ko nangu. joxe asaka bu ko ci sarti julli wala yi koy yàq, waaye day def ci jaamu yàlla ak nit ki aw jaal ci gémmiñ. aw jaal mooy bu fekkee ci kaw la nekk, bëñ yëm tollool ci suuf dañuy sàqame te duñ daj dara, ndax ñoom ñoo ko war a seq di sàqame muy mokk. aw jaal lay def ci sunu jaamu yàlla nañu ci yàlla musal ñàkk ko joxe. kon ginnaaw day dindi ci nit nay ak bëgge, day def ci alal barke di ko dolli, di def ci suñuy diggante ak bëggante ak yool buy dax sax ba faw. ndax saa bu ñu tuddee xel dem ci yow ñu ñaanal la, te nit dana toll foo xam ne ñaan dong lañ ko mën a am. kon ala asaka lu am njariñ la, gannaaw bu mu doonee ndigalul suñu borom ba àggal, te amul leen ndigal suñu borom loo xam ne du njariñul kese ci jàmm bi. asaka nag bokk yi bu ñu ko jaawale ak taxi waan yi ñuy fay ci kaw suuf si, xaaju ñoo bokk. asaka moom xam nañ fa muy dem, ndax yàlla mi ko génneelu moo ne joxal leen ma ko diw ak diw ak diw ak diw.
innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakini ba aaya ba àgg mat nañ juróom-ñett ñii ne juróom-ñaar waaye lu ci mën a am daal yàlla moo ne jox leen ko ñële waaye tëkku na lool ku doy dal asaka ci alalam. am na fi muy wax ci alquran ne wa waylun lil mushrikin jublu jullit yi de allazina laa yu'tuuna zakata mooy koo xam ne yàlla dafa rëdd mu bëgg a far yàlla dafa rëdd mu bëgg a far di leen teg suñu borom mbagg nee na waylun lahum nee na it ñi nga xam ne dañuy dajale rek bu nee asaka ñu naxasaayal wala ñu jëlale ba mu jàll nañ xam ne am na lu leen di xaar walladina yaknizuuna aldahaba walfiddata wala yunfiquunaha fi sabilillahi fa bashirhum bi adabin alim ñi nga xam ne lu ñu am denc rek saa bu ñu ñëwee xool ko raay ko ubaat dellu boo nee asaka ñu xool la ca war a génn ci asaka ñooy day jeex nee na bàyyi leen ñu denc innama fa tukwa biha jibaahuhum wa junubuhum wa duhuruhum hada ma kanastum li anfusikum fa duqu ma kuntum taknizun nee na ëllëg dañuy jël alal ji def ko aw feer yi ñuy paasee cosaanam du feer wu ñuy paasee weñ la woon gu ne ci suuf nit jël ko togg ko sotti ko mu doon aw feer yàlla leen ko dàq def ko feer wu tàng jër di ko daaf ci jëbi ak lex yi ak wet yi ak digg gannaaw gi fépp foo xam ne daa gën a nooy ci yaram bi rek foofee lañ koy daaf ba marqué fa mu ne yàlla lu mu def lu jar lii mu ne ko lii mooy sa alal jooja yaa ko moom de fa duuqu ma kuntum takrisun dellu ca teg ne ñi nayaa bëgg ba mel ni xurdunq nee nañ fi mu jëm day yóbbaale bagaasam yépp wóolu ko bàyyi fenn am wal di fa ñëw wala lakk di ko fa fekk fu mu jëm mi ngi ak bagaasam nee na bu dee nit nag bu mu jàpp ne lim denc mu bari lool asaka ñëw mu kanaayaale génn ca bu mu defee ne daa gën a muus mën na gën a muus waaye gënta yeewu nag nit ndax loolee bu ëllëgee dañ ko koy takkal ab caq ba doon caq yi ñu xam waaye jaan jum ragal lay doon ci pertaaw wala yaxsabanna alladina yabxaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa xayran lahum bal huwa charrun lahum sa yutawaquuna ma baxilu bihi yowma alqiyaama kon boog jamonoom jot na ci mbay mi ndax bari nañu santaane am ngóob ak déqi bokk yi alal asaka xamut ko moom alal ji xamut toolub gaaw wala xamut toolub dibéer la saa bu ñoree ci ndoxum suñu borom mi wàcc ci kaw asamaan si day taxaw ne la sama wàll nga jox ko mu jox ko dama ko war a jox jotale ko xamut ku moom tool bi ñu bàyyi xel ne nag asaka yi du ku la neex jox ko am nañu koy jox ñi ko doon liggéey ca daara ja man si na ko tudd waaye bokk yi kuy liggéey ca daara ja kenn waru ko jox asaka joojee mu doon liggéey ndax yaa ko doon dundal képp koo xam ne su wéree de yow la ñuy woo waroo ko jox asaka ndax ci sa njaboot la bokk koo xam ne it yitte ju sew ji mu doon am ci biir nawet bi yow la ko doon wax it rikk bul taafantaloo asaka jox ko ndax diggante boobu soxla ya wàcc la ca moom waaye nañ ko fa ne teg ñiy dem liggéey yu mag yi bu dee liggéey yu ndaw yi nga xam ne seen bopp la ñuy liggéeyal moom ñu bëree bëri tàmm nañ ko ba seen jaag ba bu ñu wàññee juróom-ñeenti tànk benn ba ñu def ko asaka ber ko ne am na suñu mbokk séeréer yoo xam ne nag dañ naan asaka moom deesu ko lekk deesu ko naan ëpp naa def day yàq xanaa rënd la man li ànd ak cere ñu ko li ànd ak ñax mi daal la mën a jënd waaye mënut leneen loolu tam njuumte la kon boog li tax maan sama mbokk séeréer yi man alpulaar laa waaye nag ñi nga xam ne dañ koy liggéeyaloo seenu njaboot waññi ko jox leen ko mu teggil leen ab diggante boo xam ne duñu leen laaj jenn yitte it ëpp naa def waaye ëpp na fa bàyyi di ko jënde gasoil bi nga xam ne moom la ñuy bàyyee léegi ci machine yi xew léegi tam kon ak suñu borom la joo xam ne moo joxañ nit ki moo ko jox li mu koy jox ne ko fell ca tuuti duñ naa léegi ab jàkk nga jéggi juróom-ñeenti mètre xanaa juróom-ñeenti mètre mu ëpp benn mètre
waaye bu dee mbay mi nga xam ne nit kee fexe ba amum ndox mi ndoxam suñu borom suuf si suufama jiw wi aw jiwama nooy yi ay nooyema dala ko abal rek moom itam lam la ci laaj asaka lu néew lay doon du ko yàq du la yàqal la nga ca mën a amee kon boog waxtoom jot na sant yàlla nag ni ñu koy defee du am nañ ren lu ñu amutoon daaw rek waaye la ciy jiitu day doon ay jëf muy génne ak suñu borom jim ci génnelu te boo noppee nga jox ko nañ ko war a joxe yàlla noonu yàlla dafa dégg ak topp te musul seytaan nekk bakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin. Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer. jaaxle jeex na lépp luy décoration ci bépp xeetu verre C3S moo ci mën soo leen bëggee bënn lu verre ci diamètre bu munti doon suñu machine moo ci gaaw soo leen di monter ay balcon rampe baie vitrée wala façade verre suñu machine polissage bu bees bi dina la jox finition bu set wecc machine biseautage bi ngeen bëggoon am na léegi verre bu munti doon dinañ ko liggéey ba mu mucc ayib fàttewuñu sablage bi ak modèle yu taaru ci noo leen ko bëggee C3S indil na leen itam ay xeetu assemblage double vitrage ak isolation phonique thermique yu leen di indil noflaay ak dal ci seen bërëbu liggéeyukaay wala dëkkuwaay C3S am na ca Yaraax Soprim Pikine Kër Massar Thiès Touba Louga Saint-Louis Kaolack Ziguinchor Ourossogui Tambacounda woote leen ci 33 859 70 70 wala ci 33 859 70 71 wala ci internet www.c3s. ak wàccaayu màggal gi mën ngeen passé seen commande ci seen teranga bi leen gën a jege lépp lu ngeen fa jënd mën nañ leen ko livrer ci seen teranga bu Touba bi nekk Xayra jàkkaarloo kër Serigne Modou Bousso Dieng en face banque BHS gratuitement maanaam du ngeen fay dara. agsi leen ak jàmm ci seen teranga bu Touba. nekk fii ci Xayra jàkkaarloo ak kër Serigne Modou Bousso Dieng seen teranga day supermarché yu doomu réew mi taxawal yéen waa Touba Xayra Mbàkke Daaru Marnaan Daaru Xuddoos Guy Mbind Ndindi Jannatu Daaru Minam ak li ko wër nee naa leen ak seen teranga seen bànneex mooy suñu mbégte. xoolal yii rouleau moo xam muy Chapni Chapgrain Pax Ali xoolal yii cabine de douche yu taaru kër gi daal bàyyiwul dara lu jëm ci wàllu bâtiment mbokk yi li duuf ci nag wi xajul ci cin li robinet mélangeur lépp lu jëm ci wàllu bâtiment plus import export vente de tout matériel de construction ci Touba Daaru Xuddoos jàkkaarloo ak marché bi waaw woote leen ci 77 360 16 72 wala 77 794 23 06 wala 77 812 85 44 bâtiment plus import export waaw. mbokk yi bu ngeen si bëggee ay renseignements mën ngeen woote si 76 665 20 25 77 665 20 25 wala si 77 876 88 88 maktabatu Daaru Minan Xasayid ci Touba si mbooleem maktab yi rawatina place bu mag bii nekk si Daaru Minan kër Serigne Bassirou jàkkaarloog jumaa ji lépp lu ngeen itteewoo si wàllub kaamil xasayid ak mbooleem it jumtukaay yi ngir seen diine yemb na fii. gaaw mbokk yi njàqare jeex na ak société Touba xewal karo seen place yaa ngi fii si Touba nga ñëwee si Touba Ndam moo dend ak station Elton bi gérant bi di Moustapha Kébé woo ko gaaw si 77 677 64 17 wala si 76 677 64 17 wala nga woo ko si 78 448 75 41 am na beneen place bu nekk si Touba 28 jàkkaarloo kër Serigne Bay Sarr gérant bi di Ibrahima Kébé wooteel gaaw si 76 869 57 18 wala beneen place bi nekk si Touba Xayra jàkkaarloo kër Serigne Modou Bousso Dieng wooteel ci 77 502 13 33 76 502 13 33 gérant bi di Moustapha Kébé société Touba xewal karo indil leen lépp lu aju si wàllu karo wàllu tuile boole kook location de camion lii daal mooy xewal bu ànd ak bànneex. ba ci sax boo bëggee ñu envoyé le son jaay la carte mémoire wala clé USB lem am na fi jaaro axiixa original am na fi barab bii daal lay dëgg mooy dara manqué wu fa ña nga nekk foofee ci Touba grande mosquée en face kër Serigne Abdou Lahad Mbacké ci wetu kër Serigne El Hadji Bara Fallilou ci yoon wa jëm marché Ocass gérant ba di Serigne Cheikh Fall jokkool ak ñoom ci 77 528 10 82 wala 76 347 76 09 wala ci 76 632 40 11 Touba Firdawsi foofee rek la ku fa dugg sa aajo faju benn rek la from United States États-Unis la jóge ice cold da ngi nii
Fallou Galas borom Derby Business Company moo ko indi fii ci Sénégal ba noppi am agrément aux États-Unis benn rek la nag bu la kenn wan beneen ice cold bii la Sénégal nag tàmm ngeen indi fake indi loo xam ne du noonu indi lu bon dugalaat ko ci marché bi bàyyi leen yu bon yooyu borom Derby Business Company moo am agrément bi from United States ay ladies and gentlemen lii ngeen war a am bu leen dara metti kaay ma wax la numéro bii nga koy amee 77 286 16 65 77 286 16 65 bu leen keneen jox leneen fuy metti ci yow def ci ice cold nga daal di delluwaat strong. ak Rafah TV ñëppay dañ agréer.